إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره إلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بركة إلى الله تعالى جماعة مسواتة مبي بتامتا كبير كنوم بتامانو على ساقالي كيرت مبي بتاتا جن على ساقه كيرت Ibaba ya mindogu Wadwa ya bita Alapa wa kalifa oye Mbema yao ala baraka Mama yao mumanjanti Alimulobe santole Mama mumanjanti Alimulobe santola Walai mama yao mumanjanti Alimulobe santole Mama mumanjanti I will know the summer. Baba, can you do what I am? Do I have a yabita? What a knock up? Mama, woman, Yantito. I will know the summer. I don't know my young year. I will know the summer. Man, I got a Ibrahim, my young man, I got a master. The mighty Hadi Yaramuru. Ibrahim Banyang, Nina Kutabeteana, Mobeta, Nina Manu, Bria, Mama Beteana, Way, in the Kendo, Nina Kutasobeana, Sabe, Nina Mako, Nina Kutabeteana, Uncle, Mobeta, Nina Mako, Ben Akata. Seigne bangi nuyo nuyo bu gëna sell ci nuyo yi di nuyo ni ñal islam di len di ne assalamu alaykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد نانا غيناو بومو سانتي بروم بي سبحانه وتعالى نانا دلو ديكو سانتات موم بروم بي سبحانه وتعالى نانا موم بروم بيغا خامتاني مو مان ليب mom borom bi nga xamantene moy borom fa'alu lima yurid moy def lepp liko neex nene borom bobu lay ton lay dello ndukal diko geureum nene dello tanal ko bis bu melni bisi defal koko muy bis bu mag e ngir julit ñi nene kon bis bu mag la nene di delu sante yonent bi Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nene delu di sante yonent bi Muhammad Rasul sallallahu alayhi wa sallam di delu santati mom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delu du ko santati mom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nene ci liko yalla jox nene wallahi gemna ni duko jox kenen
nene te koku it yakar na ni koku ñewagul ansat Allah nene yonent bi Allah subhanahu wa ta'ala wallahi xamna ni beugna sopna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nene lol bu ci weso delu di sante way jurom ni di len di geureum di len di sante bu baakha baakha ba nene ndax mom bu ko juruton nene yaakar na ni du ñew adina nene alquran mu ngi nan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wal walidayna ihsanan Allahu akbar koyal kana nene bulen man sa do batu bulen xaar benen bour na man ken teti kudul man yalla suñ borom subhanahu nene way seni jiko yi tamet seni ñaar wu nene na rafet ci seni kanam yi way jur kanyu wulula tentu nene kon mom mu ngi sante bu baakha baakha wa jurom bi wulula muso fanan jey delu di geureum way jurom bu jigen ji nek barzak nene mu ngi barzak de alma ale tallay ne wa yanako yalla defal xewal yanako yalla yeureum amin allah ya rab allah akbar allah akbar allah akbar alma ale ne mo kay yanako yalla yeureum ma kany mo ñi mal tentu di delu geureum kep ko xamantene tewna ci xew xew bi ñajenan ñajiyobo nene bo len gisee muy tour rongogn ila sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam birana banta nene bi yaayom genee adina musodo tarta amna gigen ju nekkon fofu kafa ummu ayman ñu kay nan ummu ayman waleki la bamba nene mo don tete yonent bi sallallahu alayhi wasallam minkila kumbota nene sa yu yonent bi joye watrakila bama ya fay fekke mom yonent bi yaayom waxon nako ko akayam bitala mu ne ko dina dem mba falale dina dem da dina de akay bar nim fitro sita waye bu timis jote ummu ayma e kan den ko dum del sol suma yere e kila bambane ya je di bambane ale yonent bi sallallahu alaihi wasallam ya bambane ya nene boko bambane bo nopi fitro no sita bu timis jote e kaje si sen dun bo borla da ngay gis ginar yi di ciuci di daw bi te ba makan di dem ci sen yaay da fi on be bo bola nene mbolom malay wulo kono dinen joge ci alla kan suwo kono ñew ci kër gi aka si fitri ma fo nene kon putimisi e kaje di ngi ko so la wul da ngay gis ni dom de soxla yaayo aka fa ni fitro sita nene ko bu timis joté isaaje muso sa di umu da ngay gis ni yaay dina tiyé domum aka ya bari mba fala nene ko way dina de nafa ko la nene ginaaw suma de ñin din no malaf kaatu bulu do kon xale bi beguma ko baye ci benen loxo ke buloti budul sa loxo yi ka yeyeng mu ne ko de mako tetel nin ki la kum bo commencé bu yonent bi commencé joy ummu ayman de mako nax de mako naxtan Allahu akbar al yatima ya nene kon nek al yatim amam folon tela nene njekewul ci mom te yakar na du mujjé ci mom Shirbaye Kufo Nene Sherif bi waxna fi lenen Ngamra wal ba aya fele mum bankon Nene kon waxna yakarna ni waxna li nek ci birom Momo e kanaka ku mo jawoti Nene ken ku ne bul nek nit ku bon E ba kuku kono Lepp ci lop lo nek Ay ke to ñat Na nga fexé mu nek lu deggu ci yow Ni nan saw Nene tey ren ji Kufu le soto Nene ñaar yef jot nako na manka allah taymal de maro bo dul won ndimbal sunu borom subhanahu wa ta'ala atente jele jam nene do len ko fi jes tey de allah akbar mba dakar nene mu ngi dakar man salamanata am borom toni bu fa ñew yar faaye civil nan ndekete dafa civilu kanata la sakhar nene dafa ñewon defi li sakhar wali sakharo nene ci bir li sakhar bobu yar fa ba brigade de recherche ndekete waji brigade de recherche la nek biranata nene bimi ñewé ako jibero nene dafa ñew pour set wallahi moye fatalam nene wallahi na nit ba yalla ay mbiro mumma alalon ku xamul yalla deug deug talon na do ko xam
néna bu muy ñëw ci mom ay téléphone lu la na la poso ay téléphone la duggal ci posom yërmi manam kam fu lew ak ay yumi enregistré matériel bara ñina da bu ndaki li na néna way faté na ben buntu biramina bu muy ñëw ñina ta alal néna faté na borom bi subhanahu wa ta'ala Allahu akbar Allahu akbar aduntana néna bi mu duggsé al-istikhara mu défaral ko l'istikhara bim ko xolé kay kan enregistré muné ko bulma enregistré barata waji dadi tit ci sasi xippi botami xol ko ko ñu mëno muné ko lal la lu kay kan enregistré muné ko bulma enregistré wallahi man duma ko bon wa in antum ahbabtum allah yintaqlan kan محمدنا المختار دولي مولين يبال كوكو موي سيدنا محمد وين أنتم أحببتم الله ينطب لين محمدنا المختار دولي مولين يبال Sungin ko defé sungin ko defé yuhibbukumullahu jada min allahi fit tanzili yawmi o xam waxal wa kunu ala man allah moy lami digal jami'an min at-ta'ati qawlan wa min amal bat bi may wax ma ngi ñaan ku ko wax yalla nang ko wax ëlëk ci kanum sayyiduna Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah nabbi Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah Ibrahim deflemni ko warali Sheikh Ibrahim warali kan ma warali Sheikh Ibrahim warali deflemni ko warali Sheikh Ibrahim warali kan ma warali Sheikh Ibrahim warali deflemni ko warali Sheikh Ibrahim Shahid Ibrahim, Mawar Allah, Kuwar
La ilaha illallah.
ما كان محمد أبا أهل
صدق الله العظيم. محمد كير كالكناي إلى الله تعالى. ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. له الحمد وله الكبرياء في السماوات والأرض، وهو المدبر الخبير العليم. والصلاة والسلام دائمين متلازمين على منبع العرفان، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعلى آله وأصحابه وخلفائه الذين سادوا الخليفة عجما وعربا. ورضي الله عن تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمن سيدي وشيخي ووسيلتي مولاي أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني السالمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبوك يتد يتيو تي بربي تي دك بي دي مرساسوم غور اك جيجين ماك اك نداو جوليت اك كودول جوليت نيغي نويو نييب كيب كوي ديغ راديو يي ريك نيغي لاي نويو ساتور اك ساسانت نيغي زياره نييب دي لين بالو حق تي دي لين كبال di ñaan maulana subhanahu wa ta'ala yal nañu boole bal ñu ngi jital ci nuyo bi kilifa gi di cheikh al khalifa cheikh al haji ibrahim manja nuyu way juram mu tedd wi tok fa tabarakallah waye nuyu madame la maire nuyu notable yi ñu fi fekk yeb yobante nuyo ci suñu serigne suñu xarit Cheikh Mohamed Mustapha Sill ñaanal ko yalla subhanahu wa ta'ala yalla yalla yok fan wi ak wergi
jotal len nuyo alhaji alassane sar ñaanal ko yalla ndax sa buñu wéré ñew ci casamance lu bari ci yoon wi mo koy yombal yalla yalla fay cheikh ibrahim ñu ngi lay ziyara ñu ngi lay ñaanal yalla wéré gund fan ndax ku melni yow bu bari ci rew mi te yag fi tewer liñu bëgg ci ndaw yi dinañu ko am ay ndaw top la am lu yalla def ci yow ndax du ko jog rek ñu top la du ko wote rek ñu wuyu la am lu yalla def ci yow am ñu ko yalla xamal ñu doy lola yaakar la wolu la naxoleen di leen wax kan moy yalla kan moy rasulillah lan moy farata lan moy sunna lan moy luñu wara bayyi di leen digal top seen ay wayjur mani kilifa gu mel nonu dañuy ñaan yalla mu yag fi tewer yalla nako yalla defal nuyu soppe yeb nuyu ñu don tag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fatabarakallahu a ñomit wax leen abaraka ma sha allah dafa melni bu demb don tay dal don na jang soose ndax li ngeen don way neex na ci man lol ma sha allah yalla yalla nanguko mbok yi gudina gudi gi gudi kan la mani damay laaj bu ngeen xame ngeen tontu mani gudi gi ku waral ñu tante tante bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam cheikh ibrahim mo tante tante bi ngir kan rasulillah kon defena ken rek ngeen deglu moy sayyidina muhammad ñu tantal rasulillah jamono jo xamni jamono ju doy war la nabi nonna sallallahu alaihi wasallam jamono ngi ñew sama xet dañuy bëgg juroom fatte juroom dafa melni nak dafa melni waxuma ni ak sina de waye bu may daniel yeen ni setan ñi wër bass beek ñi tok ci seedi yeena may wax ndax agguñu ci am deet nabi ne mujjuk jamono dina ñew jo xamni sama xet wi yuhibbuna al-khamsa wa yansawna al-khamsa dañuy bëgg juroom dañuy bañ juroom ñu ni ya rasulullah yoyu yalla mu ni yuhibbuna ad-dunya wa yansawna al-akhirah jamono la jo xamni dañuy bëgg aduna di fatte al-akhirah ta yalla non nañu fa amma man tagha wa athara al-hayat ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي الماوى سني بروم ني كوفي بيو كوني بيو غيس سا بوب كوني مو خم درجه لا مو خم تار لا مو خم بولو لا مو خم علال لا با ورال nga djel aduna tek ko ci kaw alakhirah bisangi ñew dina rek sa ndig te kendo ci man dara aduna gudde yi ñu tollu nabi nonna sallallahu alaihi wasallam jamono gi ñew dañuy bëgg aduna bañ alakhirah yeena ni ma aksi nañ ci serigne fallu mbacke mu meena jangale mi dañi won aduna day way mom boko baye mu baye la boko baye wul mu baye la mo ten ko baye bala mu la baye bari wana ku nekkon ci aduna yalla mayon ko tar waye yag ci aduna waral na tar ba dem na ndax tar amul ko leure bari wana ko ne won ci aduna yalla mayon ko dole yag ci aduna waral na dole ja dem na innal jadidain idha mastawlaya ala jadidin adna ya ulil bila borom tere bani ku yag fekere nak dewen yag fekke tay ak suba yag fekke gudde ak beccek ye ne xamal ni yag ci new dole ngay jëm bari wana mak mo xamni fi ci casamance bu ni wan beurep ba jog ken du ko teye bu dukkate nga xamni ponk lay dukkat waye legi bala jog faaw mu def ndank te buy dox bo maytuul buñu ko jappul du dem aduna ay def nonu bari wana jek bo xamni bal len ma de yaay boy bari wana ko xamni bi muy sey ci casamance fu mu gennu ñu xol ko rob la daan sol bu yem fi boba rob yu du gatt lol fi lay yem bu ko boole ak ay dalam fu mu jaar ñu ni xol leen jabaru jidiw ji kar xol leen jabaru diw ji kar
waye tay bo maytul ay beutam gisatul bu bax day melni beut yamu amone ba tax mu rafet beut ya day delu yamu ci de waye la ci ep bagn ya wadna lu waral bagn yi wad moy yagga fekke tay ak suba bagn yu yagga sax xami gu nek bis dina jot dotul man boy dem bamou yag mu wad ñu nan posel bari na ci ko xamni tay da posé té 32 dawam yépp normal won waye tay da ko posé xam nga luy waral lolu aduna waaw ko xamni nonu la lay def mo ndax jarna japp baye al-akhirah xam nga kon noy def moy wab taghi fi ma ataaka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya la al-quran ni la al-quran ni da ngay téyé aduna ngir liggéeyal al-akhirah da ngay té aduna bo manem auto ba rafet baxna soxna so rafet baxna keur gu rafet baxna dekkal fu bax lekkal lu neex waye lepp def ko ngir lan ngir sante yalla ngir préparer al-akhirah tazawwad fa inna ad-dunya fa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa nañu yobalu ñu ngi waja tukki ñu ngi waja tukki tukki bi far la al-akhirah tukki bi al-akhirah nak fi nga koy préparer pour dem bu ñaarel bi nabi nonna jamono joju ma len di wax day bu ñewé setlu len bu baax yuhibbuna al-mal wa yansawna al-hisaba nit ñi dañuy bëgg alal fa té réglé xol len li xew ci at mi rek 2019 ak légui li fi gaay yi def yépp ngir nguur ndax nguur jar nako bal len ma de ma ngi casamas bañu nan ousmane sonko moy candidat wu ñen ñi ñi ni dedet amadou ba moy candidat wu ñen ñi ni ni dedet idrissa sek moy candidat wu ñen ñi neena len boba yalla ngi teye candidat ni len sen candidat kenn du ci jall sama candidat moy jall ndax malikal mulki tutil mulka man tasha'u man la ku len waxon ni basirou jomay lay don est ce dinañ ko gëm way yalla ne yalla ne yalla ne yene ngi wut rek di wut ala rek di wut ala rek di faté rek lé man buma gisé ko ku nguur jaral lén wala alal jaral la lén damay tit sayyidna umar ibn al-khattab radiyallahu ta'ala anhu yalla da ko def mu don amirul mu'minin mu tedd ci palais bi boba medine la waye pour nga man ma dégg mu nga dakaru tok di joy ñu ko omar li ngay joy lan la li ngay joy lan la te rew mi lepp ngi dox muni len rek moma joy lo moy beuy ba nek ci casamance bu fa khastalo ci taliba tankam dam bo legge yowmal qiyam suñu borom dina mako laaj ndax may responsable bi bo gaay ñun ndax xam nañu nguur am ko banul de am ko banul de kuko meuna wut wutal de waye nak bu mu jar len li jarul tour baken jarul yak der jarul yakal nit alalam nañu ko wut ci dignité wut ko ci diine nañu ko wut halalan tayyiban na dagante tey yalla ne yonente bi ne sallallahu alayhi wasallam jamono joju bu ñewé nit ñi alal rek lañuy wut mais dañuy fatali dinañ len auditer ëlëk yowmal qiyam no def ñu auditer kenn ku ne jere jëf fi ëlëk yowmal qiyam suñu borom dina ma taxawal man tafsir abdurrahman gay ni ma tafsir khalis bañ la doon jox ci ma saasum lu taxoon ñu jox lako mané ko samay soppé lañu dañ ma sopp rek suñu borom gëna xam dé ni ma lo doon wax mané ko ya rabbi man dé sa alquran dék sa hadith la doon wax lek munima waxo deug da nga len don wax lu len neex waye waxo len won deug lolo waral lor ñulay jox bu fekenteni waxna mu leer ni deug rek la don wax samay soppe di mako jox ngir yalla ak rasulillah sallallahu alayhi wasallam muni wax nga deug waye biñ la ko joxe ba pare nga def ko sa pos ba nga agge lo ci def maniko ya rabbi bama agge de dara ja la ca def dadi ci jox sama njabot luñu dépenso muni ma waxo deug ba nga genné marsasum khalis bi ci sa poste nga ko def dem zigen sor top xalé ya fowé khalis ba mu jeex tay nak dina rek sa digg te ken du ci man dara ndax ñala jox khalis ngir yalla nga war ko delo ci yalla ak lu dagan nga def ko ci lu haram tay di nga xamné man la man kon yuhibbuna al-mala wa yansawna al-hisaba gay alal ji
lumu bari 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 nañu bayyi xel ëlëk audit bi ci kanamu suñu borom auditu aduna yi du auditu dara degulen ma de mani audit yi du auditu dara du auditu dara nguur gi rombu amna ñu ñu audité won ba épinglé len tay dara mujju ci amna ño xamni jotuñu len audité amna ño xamni bañu len audité tejj nañu len waye bayyi nañu len ñu ngi dox seen soxla auditu ëlëk nak gaay yalla de fa idha nufikha fi s-suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun fofu amul xarit amul fami bi la bok amul man may sotu yonent bi amul may doomu yonent bi amul may xaritu mustafa sil amul may xaritu ibrahima manjam amul dara xam nga lu fa am moy ku ñew dal illa man ata allah bi qalbin salim ñu xol lepp set suñu borom jallale la te yalla tax ni la fakuli degna legi soxna ci jang ko ci suratu maryama washrabi wa qarri aidan ba yalla wax fele ñu ni la kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'maluna ngeen dukkat dem bir aljana bu ñettel bi ma yuhibbuna al-khaliqa wa yansawna al-makhluq wala bok yuhibbuna al-makhluqa wa yansawna al-khaliqa jamono joju nabi ne dañuy bëgg ku ñu bind faté aji bind ji way gaay ñun bal leen ma de damay jangalé rek nak xastewuma lék lék jangalé du yombu waye dama ni fiñu tollu ni ñun wa sénégal lay waxal de fiñu tek suñu sëriñ yi buñu fa tégon yalla ñun ñepp ñu doon ay vrai julit waye dama wax ni sénégal xam nga lu fi ne moy sëriñ moy premier yonent bi moy deuxième yalla moy troisième té bu fekké yoon rek la yalla mom bokul ci course bi ndax yalla du nit yalla fé lañ koy tek mom du bok jël sayyidna muhammad tek ci kadam jël ñaari wayjur ñu top jël sëriñ mu top ndax té bu do won ak wayjur sëriñ du jot ci yow Hasaliyan ya ilahi wajsiyan abadan Anna muhammadana mughtara fil qidami Domo Abagay alaykum wa rahmatullah yakarna wax bi dal du beuri nene yakarna ni wax ji dal du beuri di sante suñu borom nene mo ngi sante suñu borom di julli sidina muhammad di delu di julli ci yonentam bu tedd bi muhammad mustafa sallallahu alayhi wa sallam sante sama wajur delu di sante wajurum diko joxe waccu way diko jox waccu wayom ko sante bu bax diko sante bu baxa baxa yalla mu may ko wer gu yaram diko ñaanal yen ko yalla may wer gu yaram yalla mu dimbal ma mu gungé mi ba ci kanam diko ñaanal ndax yalla bay ko fi mu gungé ko numu gëna yag gërem bu bax dene mu ngoy geureum bu baakha ba di geureum Abdourahmane Tafsir Gueye di delu di geureum xaritom bi di Seigne Tafsir Gueye boko xam nene do ko xam ba nga dem ci dara gi ba nga ek ci makamam ba di dara ba bo demé de nga doora xam nene bo fo egge si nga doora xam kuy Seigne Tafsir mom wax na ko nene lol mom waxnako xawma ban khalis da ya nga dundu xale yi muné ko xawma ban alal ak ban moye nge dundale yi njabot ñu ngi khafiz qur'an ñi ay khafizul qur'an lañu hôpital mu ngi fofu hôpital ya ngi fa
four angi fofu nene lepp lo xalat dal ci dundu xalé mu ngi fofu luko ñor nene kon liko ñor moy yalla moy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine nene diina motax mu joge ba kess mu ñew ba fi Casamance bi moko Casamance tamet nene bim ko waxe Casamance ci tamet teggu ba ben baat nene teggu ci ben baat mo set mom mo set ne li baxna muné ko li baxna ku wacce bopom nene ku wacce bopom la yit on dama yimu depuis mo dem ni nene mom dafa yemu ci mom bimu demé dama fekke mo fekk ay gan yu bari fofu nene dafa egg mo fekk fa ay gan yu bari bari sax depuis mu gis ma rek nene way bim ko sene rek fexele ba gan ñepp ñu dem dafa fexé ba gan yoy mu libéré len et puis bala gan ñu dem té bala gan yoy di dem nangul dug ben loxo ben bo nene nangul jëf dara mune ka ñu bokk bo mune ko yow duma def dara lu dul bokk ak yow ben bol mo nekk ni mune mo nekk di jël diko jëlal ndaw dima sand diko jëlal ndawal tamet diko jox Allahu akbar kiku wacce bopom nene kiku wacce bopom la nangul tok ci kaw nangul togit ci kaw ma ngi tok ci souf mom mu ngi tok ci souf mu ngi tok ci souf nene si la wacce mu ne ko man tamet damay tok ci souf kon ki kon de señ tafsir nit ku yalla nene nitu yalla pour nga xam ko jafewul de xolal ko lumuy doxé rek na nga xol ci ay doxelinum nit ku yalla nene nitu yalla du reuy nitu yalla foko fekk mu ngi retane rek nga def ko nene nga def ko ñak ko def mu ngi re rek xolal limu defé ni néné xolal limu len defal ci tante bi fi tay budé kenen néné budé kenen la dina tok du jabanté yegul bopom sax néné yegul bopom ni sax ku yalla may nako ko ñaan diko ñaanal waxnako néné waxnako muné ko da nga nek ndawal aduna yépp bi aduna yépp soxla ku nek dafa bëgg jël ndawal bëgg na ci jël ci yow pour mu mëna lek rek pour mënal dundu yépp ñoko jot néné way di ñëpp ko mëna jot lool mota bax néné lolo tax bax dafa am solo bo baxé néné bo baxé da nga baxal sa bop Bo boné da nga bonal sa bopit bu yalla lu muy baxé néné way yalla buy baxal bax ñaar façon néné bax nak ñaar façon la lu yalla baxal lepp la koy joxé lepp la lay jox bu xamanté mu ngi jëngu pour mu bax lepp lo xamanté né ya ngi jëngu pour mu bax koku pour mu bax dina jëfé néné koku nonu pour mu bax dina jëfé il faut mu and ak nit ñu baahi bis bu nek yalla subhanahu wa ta'ala dakoy dimbali ñu ñaanal ko nañ ko ñaanal ba yalla mu may ko njabot ndax yalla may ko njabot dina am xam xam jabot yu am xam xam mu rom ci mom bañu raw mom mi jëm ji tedd bi lu mu waxe deug la nene li mu wax deug la de budé kenen la mu ngi wara ñew dina ma waxe fayma nene dina ko don laaj ne déplacement nene waye dara laaj ko ko dérem nene ñu ngi lay gëreum señ bi wa marsasum ñu ngi lay gëreum señ tafsir daira soppe nabi ñu ngi lay gëreum señ tafsir ñu ngi lay santi tamet néné wajurom bi mu ngi lay gëreum señ tafsir dila sante bu baakha ba bo ñewu tay néné bo ñewu ton tay dina
dina don jël bagage mi ñibi deug ñu wax ki fenn kat ndax nit ñi fuñ koy canaliser la dafa bëgg na politique ndax wala dafa ñoo bëgg politiser pour def loonu nit ñi ñi ñew motam mu defal ñu affiche tafsir gay néné surtout bu mu exé fi té gisunu la néné ñepp taxaw diko xol nak waxon nañu daw li ren yi tamu ñi diko waxat wallahi wallahi légi mu ngi ni nak diko ñaanal yalla mu may ko wergu yaram yalla may ko wergu yaram yalla mu ar ko yalla ar ko te yokal ko guddu fan amna nit yu bari néné amna nit ñu bari ñu ngi bëgg mel ni mu mel mënuñu ko mais lan lañ ko wara def way lan lañ ko wara def xaral ñu fagaagal ko Allahu akbar fagaagal nañ yonent fagaagal nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam kum ki nak néné kon ki kon yagna diko waxe ye mom yagna diko wax aduna fi mu ne ko aduna fi yalla mo fi nek yalla fi nek nga bagnou nga bagn nga nangou natou yalla ala kulli khal natou yalla mom ala kulli khal yalla tar mbir nit tal bi yalla tal mom ken manou ko fay manou ci dara dang koy fay doko meuna fay nene mulku doko meuna fay tafsir yalla moko tal hana bis bi yalla soxna nene hana bis bu ko yalla di soxla ken doko meuna fay ken manalu ko dara kudul suñu borom subhanahu wa ta'ala nene bim koy tal fekkewoko والله الله اكبر الله مولا تعال يلا كاي كي موتال كين منو سي دارا كين منو سي دارا داغي سونو داغي سونو رك nga sandi corté lune nga wax ci lu ko topé waye boko topé daغي gis ñukoy top yow boko bañé top di nga gis ñukoy top togu len rek na ngeen tok rek ñun ñi yeb kenn gisul sayyidna muhammad kenn gisul yenente bi sallallahu alaihi wasallam tay gis nañ sayyidna muhammad way gis nañ tay sayyidna muhammad ndax la représenté sayyidna muhammad ndax la la représentant sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam senegal yeb la kon diko ñaanal yalla mu ar ko ndax yalla ar ko yalla mu motal mi yalla motal ay mebetom inshallah yalla mu bañ ko diko rusol yalla bañ ko tek gatcha bi khurmat nabi bi khurmatu sayyidina muhammad sallallahu alaihi nene wax ji fi la beug yam su sañon ñu nek fi waxna ma ben wax nene waxon nako ben wax munama man duma lay yag fi mu ne ko man duma yag fi ndax choono la buma nekke fi suma fi nekke dépense la ci yow nene ci yoon bi lol la ko don joytu mu ne ko xolal degu yalla xolal nitu yalla muneko jawra demal nga deggante ak talibe buma ko waxe nene xamna ni suma ko waxe dina ko jëndel biye du nangou deggante muneko deggante len ak mom parce que xamna ko yalla fay señ tafsir yalla mo ar señ tafsir sa daaira itam yalla mo am baraka sam bolo bi nga andal di sa daaira yalla len yalla tek barke kon mom buma deme daara gi nene mom bimu deme daara bi da ngay gis mu wote xale da ngay gis mu wo mbolam xale yi kay nga jangal ma kay diw jangal ma li sama sofor guma indi nene soforom bi ko yobone mu ne ma yow serigne bi mu ne ko yow serigne bi nekete pour nit mu lek sa xalis yow ndekete pour nit lek sa xalis ñu jang alquran na nit ki jangal alquran mu yow da nga bëgg alquran mu ne ko yow ku bëgg alquran buma bëgge alquran mu ne ko suma bëggut alquran lan la wara bëggati wallah alquran mo ma melni alquran motax ma melni ma melni ma gis xalé ñu may jangal alquran mais am bekte mu ne ko lolu ma rek mako xam ku xamul alquran jangal alquran shifa'u wa rahma Allahu akbar mu ne defaj xewal la mané buma démé fofu mune bimu démé fofu sam benen yéné mané ko yalla ma am université bu mag mune li nékkone yéné moy mu am université arabe bu mag bo fi Casamance inshallah néné ndax lan la bimu timé école ki mais yobou
Bismillah.